asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokku internet Yelli TV comme niñ ko doon faral di defee rek saa su nekk ak waxtu wu nekk tey Yelli TV ñëwaat na ci beneen méthode ci beneen astuce waaye comme niñ ko doon tàmm di waxee rek lu jiw jeexul jógu fa dañoo bëgg rek képp ku ñuy seetaan nga daal di abonné li nga xamante ne moom mooy suñu chaîne. bu fekkente ne vidéo Yelli TV di def neex na la nga daal di bës li nga xamante ne moom mooy j'aime bu fekkee bëgg nga vidéo bu ñu dugal nga daal di koy am en premier da ngay daal di bës li nga xamante ne moom mooy cloche bi comme ni ma leen ko waxee rek ñëwaat nañ ci beneen astuce bi nag ci ñëpp la baax waaye rawatina nag sama mbokku góor yi ndax nee naa leen astuce bi lan moo waral sama mbokku góor yi ci ñoom lañ ñoo ciy gën a sentir seen bopp ndax yaakaar naa bu fekkonte ne boo nekkee ak madame danga daan dóor li nga xamante ne moom mooy 5 minutes boo utiliser li nga xamante ne moom laa nar a ñëw wax léegi da ngay dóor 15 minutes kër gi neex xol yi feex jàmm ne ñooy madame du mer loo ko mënti defee du mer xam naa instant gars yaa ngi yàkkamti naan gaawal mais damay ñëw léegi mélange bi nag nii la da ngay daal di jël li nga xamante ne moom mooy benn litre meewu bëy nga jël li nga xamal wala bu fekkente ne mënoo am meew bay nga jël li nga xamante ne moom mooy yaourt nature bu ñu nee yaourt nature nag mooy yaourt bi nga xamante ne aromatisé wuñ ko amul li nga xamante ne mooy fraise amul dara dafa naturel loolu boo demee ci grande surface yi boo nee yaourt nature dinañ la ko daal di jaay ak li nga xamante ne moom mooy tàndarma benn liibaru tàndarma daal di jël li nga xamante ne moom mooy benn mixeur nga daal di koy boole daal di ko ciy mixé ba nga xamante ne am nga sa jus gannaaw ba nga xamante ne am nga sa jus da ngay daal di jël li nga xamante ne moom mooy bocal boo nga xamante ne verre la nga daal di ko ciy jël def ko ci daal di koy tegee bàyyi ko 24 heures mu daal di def li nga xamante ne moom mooy liggéeyam gannaaw ba nga ko defee ba pare ana nan nga koy jëlee 2 fois par jour maanaam matin soir daal di jël li nga xamante ne moom mooy kaasu ndekkeekaay daal di koy natt rek boo xëyee nga daal di ko ciy natt daal di koy naan ngoon gi tamit kasaalika naka noonu nga daal di koy defee noonu dina leen dimbali ci yu bari yenn feebar yu bari même bu fekkente ne da ngaa am li nga xamante ne moom mooy poids sa poids bi ëpp la ba nga xamante ne bëgg nga mu wàññeeku booy jël mélange boobu dala ciy dimbali bu baax a baax wàññi li nga xamante ne mooy sa poids day ubbi tamit xel day tax sa xel gën a màcc sa xel day gën a màcc ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy amee tension bi yéeg da koy régulariser ko ba nga xamante ne day yem benn place dina la jàppale aussi tamit ci lekk bi di nga digérer bu baax a baax doo am benn jafe-jafe sa wàllu lekk mi ngi noonu ak yeneen yoo xamante ne mélange boobu da koy def buñ toogoon di ko lim duñ fi jógee mi ngi noonu tey astuce boobu la leen Yelli TV indil di leen fàttali rek di leen wax ne na ngeen abonné suñu chaîne Yelli TV bu leen fàtte di aimer aussi ñi ngi xaar seeni commentaire ci vidéo yi nga xamante ne moom la ñuy dugal am na yeneen astuce nee naa leen Yelli TV la ñu wax chaîne de télé bi nga xamante ne moom mooy bopp mooy def buzz ndax mooy ñëw ci li nga xamante ne moo jafe-jafe askan wi di ko dund ñemewuñ koo jooytu fenn Yelli TV moo leen ciy dimbali kon donc di leen wax ne rek bu leen fàtte abonné li nga xamante ne moom mooy suñu chaîne des na yeneen astuce ak Yelli TV ci kaw ci kanam di leen béggee di leen ziar bu baax ñoo fi jaaroon dig daje ba beneen yoon ci yeneen méthode incha allah